xaas maa lay bëggee MD ah maa ngi lay bëggee bu baax mais Xaasim tey ñu fekk la fii si Kër Massar nga ñëw wax dëgg neex yàlla ci ndogu li nga xam ne DJ Yves da koy woote comme ni nga ko waxee woon si télé bi daa mel ni moom la mujj nekk di def rek waaw MD maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar waaye di santaat yàlla bu baax ndax Yves li mu def nii ku ñaan mënu ko ku ndaw xol mënu ko waxal ci kaw de waaw woote projet boo xamante ni kaay leen ñu sant yàlla ko waaw kaay leen ñu jaamu yàlla ci jaamu yàlla ndeysaan kaay leen jaamu yàlla weesu na fekk ay taalibe ñoo xamante ni seen yaay ñii ñoo nga ca dëkk yee ñii ñoo nga ca dëkk yee woote ni ñoo leen ñu defal leen ay ndogu jox leen ko ñu lekk ko te jëmmi yàlla képp rek tax kon lii ku ci Yves woo da ngaa war a ñëw ku ci woowu da ngaa war a ñëw kenn woowu xaar Yves dina woo lii mu woote nag nekk na loo xam ne combat boo xamante ni du tuyee ñun ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi ci ginnaaw ñëpp ci ginnaaw te moom xam naa ne mënee na boobu boo xamante ni macha allah yal na ko yàlla taxaw te sàmm ko aar ko te yeggaleel ko yéene bi mu am ci taalibe yi tax mu wootee ndogu ak taalibe yi incha allah rabbi lépp na baax xam nga yàggul damaa gis keroog mu woote ay don joxe ay don ñun ñoo àndoon mu joxe don ci taalibe yëpp tey nag waaw léegi tey mu woote ndogu mais tamit yeneen animateurs yi nga xam ne ñu ngi fi di woote ay plateau di jaay neex te wax dëgg neex yàlla dafa guñ lu mel nii affaire nu mu demee noonu xam nga moom ni mu ko wootee moo neex MD yaa ngi gis nit ñi ngi wootee ndogu di ko defee yeneen facette mais moom fi mu ko wootee moo baax ni mu ko wootee moo baax parce que ay taalibe la wootee te gis nga ko xool matériel bi mu fi teg tey waaw xool kaas yi waaw Xaasim andi ko waaw xool baas yi xam ni maanaam 1000 francs defu ko 2002 déedéet defu ko déedéet yow Xaasim yow doo luwee ndànk yow li ngay luwee dafay yow xam naa la teg ko baal ñu dem ci kon soxla wooye daal naa nekk bi bu nekkoon ko biir géej ñu wooye dañ koy fekk yow na nga nekk bi ci baax macha allah yaa baax waay